auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu fooy mën a nekk ñoo ngi lay ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaar defar àdduna ak àlaxira di leen ñaanal defar àdduna ak àlaxira ba ñoo ngi lay ziar baax fooy mën a nekk rek ñoo ngi lay ziar xam naa nag moom bii dañ doon wër ci bagage yi rek ba xam naa ba yeex koo gis ci julli laylatul qadar ñu ñëw yéen ci julli laylatul qadar ku julli ci guddi laylatul qadar ñaari rakka bu ne faatiha benn yoon xul walaahu ahad juróom-ñaari yoon boo sëlmalee nga wax astaghfirullaha wa atubu ilayhi juróom-ñaar fukki yoon kon déglu leen ko baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli gi nag ci moom la jóge te moom moo ñu ko digtal nag julli gi mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli ci guddi laylatul qadar ñaari rakka bu ne faatiha benn yoon xul walaahu ahad juróom-ñaari yoon boo sëlmalee nga wax astaghfirullah wa atubu ilayhi juróom-ñaar fukki yoon kon julli gi dana yomb ñaar rakka dong lay doon boo sëlmalee nga wax astaghfirullah wa atubu ilayhi juróom-ñaar fukki yoon nee na suñ borom jéggal na la say bakkaar ak sa ñaari waajur tamit jéggal na leen seeni bakkaar dana yebal ñaari malayka ñu lay jëmbatal ay garab ca àjjana pour di la ko teere ëllëg yomal xiyam bala nga génn àdduna nag di nga ko gis kon julli googu julli gu mat a julli la kon ñoo ngi leen ñaari jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira